Dakar Dem Dikk muy tax en direct bi ci péage Dakar Dem Dikk Mouhalim Info billahi dama daw Dakar Dem Dikk buy daw en direct Mouhalim Info ñoo jëlante man maa yaa tëddaa ñoo jëlante seera dama ko génn bu baax mu klaxonné wéeru ma mais moom bisu fan la Dakar Dem Dikk buy daw en direct fii ci Fass Mbao ci péage bi fi tolloog Fass Mbao juste waaw fi tolloog Fass Mbao juste fii ci péage bi circulation bu métti Dakar Dem Dikk muy tax en direct bi ci péage Dakar Dem Dikk Mouhalim Info billahi dama daw Dakar Dem Dikk buy daw en direct Mouhalim Info ñoo jëlante man maa yaa tëddaa ñoo jëlante seera dama ko génn bu baax mu klaxonné wéeru ma mais moom bisu fan la Dakar Dem Dikk buy daw en direct fii ci Fass Mbao ci péage bi fi tolloog Fass Mbao juste waaw fi tolloog Fass Mbao juste fii ci péage bi circulation bu métti